mbokk asalaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar mbokk yi yaakaar naa ñoo ko déggandoo mu di ndigal li nga xam ni moo bàyyi ko ci jàmbaar ji di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér wàcc ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr jëm ci mairie bu Touba ak police ndigal li moo di Serigne Mountakha nee na ci dëgg-dëgg bëggatul a gis benn ndaw ci dëkk bu sell bari Touba ngay dawal saret te fekk ni say at rombul fukk ak juróom-ñett maanaam bépp xale boo xam ni amoo lu mat fukk ak juróom-ñett ci ay at sëriñ bi nee na bëggatul a gis ngay dawal saret ci dëkk bu sell bari Touba mu nekk ndigal loo xam ne ca dëgg-dëgg war nañ caa taxaw ba mu sàmm ndax nekk na loo xam ne ñu bare bari ci dëkk bu sell bari Touba yàgg nañ ko seetlu ba noppi itam yàgg ko naqarlu te itam bari na loo xam ne doon na ko yàq lu bare bari ci ndawi Touba ndax itam bokk na ci ñu doon jur mu di xale yu bare bari di am liberté xale yu bare bari nekk ci ak péexte goo xam ne jéggi na dayoo dana téye ci dëgg-dëgg ñu sàkk xam-xam jàng na ko itam xale yu bare bari nangut ñu jàng métier topp charette yi ak oto yi kon nag mbokk yi ndigali tey jii bu bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké mu yeesalaat ko alhamdulilah rek la ñuy wax mbokk yi beneen ba ci topp itam moo di bëgguma mukk nag mu yem ci charette yi rek ba ci arrêt oto yi ak bërëb yi nga xam ne ca dëgg-dëgg Touba xam nañ ni ndaw yu bare bari dañu fay nekk di fa def naka su dul noonu di tafu ay nit ba noppi di agressé ak yeneen ñu ko nuru ngir yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci auto urbain yi yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey te yàlla rek tax am na ci ñoo xam ne rax nañ jëm te ngeen xam ko te ngeen xam ni ñii def lu ñaaw rek moo leen tax a jóg yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey bu set ngir yàlla su ngeen gisee koo xam ne bokku ci liggéey bi dem leen ngeen signalé ko ndax ki ngay gis muy def naka su dul noonu ci liggéey bi boo ko signalé wul bis dina ñëw day ñu yàqal la sab liggéey ndax dina ci def loo xam ni ci dëgg-dëgg liggéey bi dina taxaw wala ñu andi ci sanction yoo xam ne yow nii dina la yàqal te fekk ni liggéey te yàlla rek tax nga doon def kon nag ñi nga xam ne bokkuñ ci liggéey bi ca dëgg-dëgg nañ leen signalé génn leen ci ndax Touba ñàkk kaarang gi jéggi na dayo ay ndaw tout tànk ca dëgg-dëgg di agressé bëccëg di dogaale ay nit ci ñoo xam ne waxuma la bandi waaye xamuñu sax lan mooy bandi mbokk yi waxoon naa ko ca fan ñu génn ba tey ji nag maa ngi ci mu di Touba li fa nekk nag ci ñàkk kaarange man Ablaye Nar li ma jàpp moo di waa Touba rek ñoo ko mën a saafara mbokk yi dëgg la takk der yi am nañ ci wàll waaye man Ablaye Nar li ma gëm moo di Touba la fa nekk ci ñàkk kaarange la ca ëpp waa dëkk bu sell bari Touba rek ñoo ko mën a saafara mu di ndawi Touba association yi ngir yàlla ñu jugaat association bu nekk taxaw sàmm sa gox ak sa koñ ndax Touba xale ya fa nekk di agressé yor seen i moto ak yeneen yu ko nur ay tout tànkan ñu ci bëree bëri seen i at rombagul ñaar fukk te itam ci dëkk bu sell bay Touba la ñu dëkk kon nag ñooñu ci dëgg-dëgg waa Touba rek nag ñu leen mën a tegaat seen place mbokk yi jamono ji ma wax ak yéen am na ci quartier yu bëree bëri yoo xam ne jug nañ tàmbali waata dajale ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ yi ngir taxawal association di sàmm seen i gox nañu jug ànd ak dëkk bu sell bay Touba jàkkaarloog xale yi nga xam ne ca dëgg-dëgg dañuy doog a judd mataguñoo nekk ay bandi xamuñu sax lan mooy bandi liberté rek